بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيونا أجين إن شاء الله تعالى فسيني تامبلي أي جتاي yoo xam ne ñu ngi ko tuddee maqaasidu al ulum, jubluwaayu lenn ci xam-xami lislaam yi ak ay njariñam ak ay meññantam. mu doon insha allahu taala ay jotaay yoo xam ne jotaay yu gàtt lay doon, ñu di ko baaxee sunuy mbokk yi nga xam ne dañuy sàkku xam-xam ak ñi nga xam ne dañuy yëngu ci woote bi yàlla bi subhanahu wa taala ak di liggéeyal islaam. ñuy ñaan ci njëlbeen gi sunu boroom subhanahu wa taala mu def ko mu nekk xaalisatan li wajhil karim, mu doon ak jaamu yàlla gu sell ngir jëmmi boroom bi subhanahu wa taala, waaye mu doon it loo xam ne naafiatan li ibadillahi almuminin, mu doon njariñ ci way gëm yàlla yi nga xam ne danañ ko topp insha allahu taala, waaye tamit fas yéene di ko jariñoo. ñu ngi tàmbali nag ci njëlbeenuk jotaay yi ci téere bi nga xam ne yàlla defal nañu tawfiq ba ñu bindoon ko ci maqaasidu ad-da'wa al-islamiyya wa makaarimuha, ci téere boo xam ne dafa doon gëstu ak di càmbar ak di jàngat li nga xam ne mooy jubluwaayu woote jëme ci yàlla subhanahu wa taala. mbokki jullit yi, xam ngeen ne woote jëme ci yàlla subhanahu wa taala daa bokk ci li ëpp solo, gën a màgg ci li jullit bi di jeexal ak dundam. muy loo xam ne borom bi subhanahu wa taala wax na ne amul lu ko gën a rafet ci bi muy wax moom borom bi subhanahu wa taala di wax a'udhu billahi samil alim min ash-shaytani ar-rajim wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila allahi wa amila salihan wa qala innani min al-muslimin. mu ne ana kan moo gën a rafet ay wax ci ki nga xam ne mi ngi woote jëme ci yàlla subhanahu wa taala, boole ko di def aw yiw tey wax ne man kat kenn laa ci julit ñi. moo tax imaamu Shawkaani rahimahullahu taala bi muy firi aaya bi dafa wax ne fa kullu man jamaa bayna du'aa'i al-ibaadi ila ma shara'ahu allah وعمل عملا صالحا وهو تأدية ما فرضه الله عليه مع اجتناب ما حرمه عليه وكان من المسلمين دينا لا من غيرهم فلا شيء أحسن منه ولا أوضح من طريقته ولا أكثر ثوابا من عمله. الإمام الشوكاني يفعل képp koo xam ne boole nga mbir yi ca mooy di góorgóorlu sa kemtilaay kattan di woo jaami yàlla yi ci diine yàlla ji, wa amila saalihan mu boole ca jëfe aw yiw, ca la ca jiitu mooy li yàlla farataal ci moom, moytu li nga xam ne moom la yàlla aramal ci moom, ba noppi nag génnul ci mbooloom jullit ñi. nee na kooku amul ku ko gën a rafet ay wax ak i jëf, amul ku ko gën a leer aw yoon, amul ku ko ëpp tiyaaba ëllëg yawmal qiyaama. mbokk yi, kon loolu tax li nga xam ne mooy woote jëme ci yàlla subhanahu wa taala am ay ngëneel yu mag, am ay ngëneel yu bari ca yaatu,
di feeñ ci anam gune ci biir li nga xam ne mooy dund gi moo tax borom subhanahu wa taala santoon ñu woote jëme ci diineem ji di digle lu baax di tere lu bon dig ñay def loola ne ñoom day ñooy ñi nga xam ne ñooy texe ëllëg yawmal qiyaam borom subhanahu wa taala nee na wal takun minkum ummatun yad'una ila al xayr na aw xeet na mbooloo jug ci yéen woote jëme ci aw yiw wa ya'muruuna bil ma'ruf ñuy digle lu baax wa yanhawna anil munkari di tere lu bon wa ulaika humul muflixuun nee na ñooñu day ñooy ñi nga xam ne ñooy taxe ëllëg yawmal qiyaam mbokki jullit yi woote jëme ci yàlla subhanahu wa taala laaj na xam-xam ndax borom subhanahu wa taala dafa bëgg ñu di ko def ci teg ko ci xam-xam teg ko ci ak njub teg ko ci aw yoon wu leer borom bi ne qul hadihi sabili ad'u ila allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhana allahi wa ma ana min almushrikin loolu yonent yàlla muhammad la ko doon wax ne ko na nga wax ñi lay déglu ne leen lii day may woote mooy yoonu yàlla ñu bëgg ko ci woote ca mooy yoonu gëm ko ak topp ko ak jaamu ko te bañ ko bokkaale kenn woowu yoon ci laay woote ad'u ila allahi maa ngi woote ci yàlla mi tër yoon woowu ci bëgg ko ca jaar waaye nag muy yoon woo xam ne du man rek maa ci nekk waaye man ak képp koo xam ne topp nga ma ci diine lislaam di roy ci man def ma doon sa royukaay waaye ñu teg ko ci ala bayinatin mooy teg ko ci lu leer ci ay firnde ak xam-xam waaye bañ koo teg ci làmbatu ak loo xam ne nii yéene ju rafet rek lay doon waaye du tege ci xam-xam mbokki jullit yi lu mel nii moo tax ñu jàpp ne kon bokk na ci li ëpp solo ci li ñu war a waxtaane war koo jàngat war cee taxaw ay taxawaayu gëstu ak i settantal mooy li nga xam ne moom la ñuy tuddee maqasidu daawa ila allahi azza wa jal jubluwaayu woote jëme ci yàlla subhanahu wa taala kon laaj bi nga xam ne mooy samp fii nag ci ubbite yu waxtaan wi ñu tàmbali ak yéen mooy xam lan mooy maqasidu ad daawa baatu maqasid baatub arab la ñu ngi jóge ci maqsad wala maqsid maanaam di tegtale jubluwaay maanaam boo amee foo jublu jëm fa ñu ne lii mooy sa maqsad jug nga jëm marché jug nga jëm sa barabu liggéeyukaay jug nga dem di seeti sa mbokk ci beneen quartier loola maqsad la wala yow ci sa bopp li ngay jublu ci bi ngay jug dem ci barab yooyu lan ca jublu ak lan cay sàkku ak yéene jëng ca am loola des koy tudde maqsad kon ci wàllu luga al arabiya maqsad mooy lépp loo xam ne nit ki da koo jublu moo xam barab la moo xam ay yéene la yu ne ci xolam poussé ko ci muy def nangam loola maqsad lay tekki amma nag bu ñu waxee maqsad ci boroom xam-xam yi jëfandikoo baat bi di boroom xam-xam yi usulul fiq yi wala boog man nga ne boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo xóotal seenu bu gëstu ci wàllu ilmu maqasidu sharia dañuy wax ne mooy algaayat wal marami wal niyat min al aqwali wa tasarrufati wal ahkam maanaam jubluwaay yu mag yi ak yéene yi ci li doomu aadama di def wala mu di ko wax yéene yooyu nga xam ne moom la am ci li muy def ak li muy wax loolu la ñu tuddee ay maqasid loolu nag ci kaw bu dee dañ koo idaafa ci nit ki ci boppam waaye buñ ko idaafa ci sharia li ñu jublu ci maqasid mooy lan al gaayat wal asrar allati min ajliha nazalat alshariat al islamia maanaam jubluwaay yi nga xam ne ak xereñe yi nga xam ne moo tax yàlla suñu boroom wàcce shariat al islamia ci suñu kaw ñu di ko jëfandikoo ak la nga xam ne moom la ñu war a jural loola la ñuy tuddee maqasidu sharia muy la yaatu loo xam ne nag
buñ ne maqasidu sharia baatu sharia bi fii tekkiwul fiq wala tekkiwul atte yi nga xam ne dafa jëm ci mukallaf waaye li muy tekki mooy lépp loo xam ne tëraliinu borom bi la subhanahu wa taala moo xam dafa làmb wàllu pas-pas wala mu làmb ay atte wala mu làmb ay jikko ak i tëraliin ak dundin loola lépp dafay dugg ci baatu maqasidu sharia mu nekk baat boo xam ne baat bu masana la comme ni nga xam ne sharia noonu la matalee kon maqasidu sharia tënkuwul rek ci ay atte waaye day làmb jubluwaay yi nga xam ne yépp yaa ngi dégg lislaam am na ko ci ay ndigalam ak ay tereem moo xam la muy digle lu ñu war a fas la wala la muy digle lu ñu war a jëf la wala la ñuy digle lu ñu war a dund la war koo melawoo kon loolu mooy baatu maqasid bu ñëwee nag ci addaawa moom it baat la boo xam ne ñu ngi ko jële ci baatu daa yad'u du'aan wa daawatan aw diawatan bu ko defee muy tegtale rek sàkku bu ñuy sàkku ci nit ki mu jublu dara wala mu ñëw ci dara moo tax ibnu faris di kenn ci borom xam-xami luga al arabiya yi dafay wax ne addaalu wal aynu wal xarfu al mu'tallu aslun waxidun wa huwa an tumila alshay'a ilayka bi sawtin wa kalaamin yakunu mink nee na baatu addaal ak al ayn nee na bu àndeek xarful illa mel ne alif wala waaw wala yaa lu mu ci mën a doon nee na loola da ci baat yi nga xam ne cosaan lañu di tegtale xëcc wala bijj nit wala bijj dara ci ay wax ngir mu jëm si ci yow nee na moo tax baat yi arab yi di jëfandikoo daa'iyatan laban maanaam bu ñu fekkee koo xam ne dafay ratt ak jur nar koo ratt ba la nekkoon ci jur gi ci meew nar a jeex dañ naan la daa'iyatan laban bàyyil ci wattu wi bàyyi fi loo xam ne danga tax bu ëllëgee nga mën a am soow ci jur gi bu ñu waxee tamit tadaa'at alxiitaan maanaam miire bi wootante na bu ab miir di daanu ab tabax di daanu ndànk-ndànk ba jekki-jekki lépp màbbandoo dañuy wax ne tadaa'at alxiitaan mu mel ne li njëkk a daanu egg suuf dafa woola ca des ci moroom ya mu fekk si ko ci suuf kon baatu daawa mi nga xam ne moo lënkaloo fii ci suñuy wax ak baatu maqasid loolu lay tekki ci wàllu al-lugha al-arabiyya léegi nag bu ñu ñëwee ci istilaax boroom xam-xam yi xamle nañ baatu daawa ay xamle yu bari danañ ca tànn lenn ci boroom xam-xami lislaam yu siiw yi ka ca jiitu di cheikh al islam ahmad ibnu abdul halim ibnu taymiyata rahimahullah bi muy xamle addaawa daf ne mooy addaawatu ila allah hiya addaawatu ila al imaani bihi wa bima jaat bihi rusuluh bi tasdiqihim fi ma axbaru bihi wa taatihim fi ma amaru nee na buñ ne addaawa li muy tekki mooy woote jëme ci yàlla maanaam ci ñu gëm yàlla gëm li nga xam ne ay ndawam ak yonanteem andil nañ ko nit ñi ci ay sharia ci dëggal leen ca lañu andi jële ko ci yàlla waaye topp leen ca la ñuy digle ak la ñuy tere kuy woote nit ñi ci ñu def loolu loola ngay def mooy addaawa keneen a ngi nii ci borom xam-xam yi ku xamle addaawa xamle bu am solo moom it ñu di ko tudd al cheikh Mouhammad al Xadir Xuseyn nekkoon kenn ci ulamaul azhar donte cosaanam du waa Égypte ndax moom Tunisie la jógee waaye comme ni ngeen xamee ne azhar ay jamono ñi ko daan jiite nekk égyptien nekku ca woon charte waaye fu boroom xam-xamul islaam nekk rek ca mate ko daa nga mën a jiite azhar boroom xam-xam boobu bu ñu dellusee ci moom ñu ngi xamle
الدعوة دي وخني موي حث الناس على الخير والهدى والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل من دعوة دال ويسول soññ nit ñi woo leen ci aw yiw akuk njub ak aw yiw akuk njub ak di digle lu baax ak di tere lu bon ngir ame ca ak texe fii ci àdduna ak ci àllaaxira cheikh bu boobu di cheikh Mouhamad al Xadir Xuseyn rahimahullah noonu la firee ad daawa bu ñu ñëwee ci al cheikh Mouhamad Abul Fath al Bayaanuni rahimahullah wala xafizahullah nee na daawa mooy tabliigul islaami linnaas wa taalimuhu iyaahum wa tatbiquhu fi waaqii alxayaa mu ne ad daawa mooy jot li nit ñi nga xam ne diine jotul woon ci ñoom nga fexe ba ñu jot diine lislaam waaye ñi mu jot nee na nga fexe ba jàngal leen ko ña ko jàng ba xam ko nag nga fexe ba woo leen ci ñu jëfe ko ci dund gi bañ cee bàyyi leen kon mbokk yi gis ngeen ko lii ñetti xamle la yu am solo yoo xam ne dafay leeral maanaam woote jëme ci yàlla subhanahu wa taala lan lay tekki kon woote boobu mbokk yi mooy li yonent yi alayhim salaatu wasalaam nekke woon ca ñi leen gëm ñëw seen ginnaaw ci ay boroomi xam-xam rawatina topp leen ca loola moo tax borom bi ne wa laqad baasna fi kulli ummatin rasulan an ibudu llaha wajtanibu taaxut nee na yable naa ci xeet wu fi mas a jaar wu mën a doon ndaw la nag la muy wax mooy an ibudu llaha kaay leen jaamu yàlla wajtanibu taaxuta ca moytu lépp loo xam ne des koy jaamu ca du yàlla waaye ñi ñëw seen ginnaaw it yàlla wax ci ñoom ne wa jaalna minhum aimmatan yahduuna bi amrina lamma sabaru wa kaanu bi ayatina yuqinuun nee na def naa ci way gëm yi ñoo xam ne ay njiit lañ ay kilifa lañ ay yélimaan lañ yoo xam ne dañuy bijji dañuy jubal waaye teg ko ci sama ndigal man yàlla subhanahu wa taala loola mën naa doon ay yonant waaye mën naa doon ñu roy ci yonant yi ma def leen ay njiit ñu leen di roy lamma sabaru ginnaaw ba nga xamee ne dañoo muñ ci jëfe ndigalal yàlla ak topp ko waaye wa kaanu bi ayatina yuqinuuna waaye ñu doon ñoo xam ne tamit ñu am kóllëre lañ ñu am kóolute lañ ak xam-xam bu leer ci li nga xam ne wàcce naa ko ci ay ayat nga xam ne kon ku mas a doon kilifa ci lislaam ku ne ñaari charte yi moo la def kilifa al yaqinu fi diin ca mooy a xam diine ju leer ju tege ci xam-xam dëppoog li yàlla wàcce ci ay téere ak njub gi yonent yi indi woon alayhimu salaatu wassalaam waaye tamit sax ca loola muñ ca loola ak loola ca mën a fekk ba tax nga doon royukaay moo tax cheikh al islam taymiya rahimahullahu taala daan wax qaida du am solo te mooy bi sabri wal yaqin tunaalu l imamatu fi ddin nee na ci muñ day ak xam-xam l'islam bu leer bu tege ci ay tegtal yu leer naññ ak dund xam-xam boobu ak jëfe ko nee na ci la nit di doona kilifa ci l'islam kon kilifa l'islam mooy ku xam diine di ca woote sax ca di ca góor-góorlu kemtalaay kàttanam di muñ lépp lu ko ca fekk waaye nag daawa yemul ci ñooñu rek xeet wi ci seen bopp am nañ warteef ci taxaw daawa bi kenn ku nekk sa kemtalaay kàttan ndax borom bi mu ne waltakun minkum ummatun yad'una ila alxayri am na borom xam-xam yu ko firee ne xeet wépp nañu jug doon ñuy woote jëme ci yàlla di digle lu baax di tere lu bon mu doon beneen wëcc boo xam ne min awjuhi tafsir li hadihi al aya al karima mbokk yi kon li ñuy jeexale tey sunu waxtaan yi nga xam ne ak ubbite la ci ay waxtaan yi war a ñëw ci leeral
maqasidu daawa islamiya liñ koy tëje kon mooy xamle lan mooy maqasidu daawa al islamiya ginnaaw bu ñu ko firee baatu maqasid mooy lan ci làkku arab ak ci sharia ak daawa mooy lan ci sharia ak ci làkku arab kon bu ñu boolee ñaari baat yi wax maqasidu daawa al islamiya lañ bëgg a leeral kon moom mooy lan mbokk yi maqasidu daawa al islamiya liñ ci jublu mooy al wadaifu wal gaayat wal xikam التي بعث الله تعالى من أجلها الأنبياء والمرسلون عليهم الصلاة والسلام maanaam liggéey bi nga xam ne mission bi nga xam ne jubluwaay yi nga xam ne moo tax yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala yónni yonent yi ak la ca nekk ci ak xereñe ak résultat ya loola di jur loola boo ko boolee moom la baatub maqaasidu daawa al islamiya di tegtale objectif wala finalité yi nga xam ne moo tax yàlla tànn ay yonante alayhim salaatu wasalaam yónni leen ci aw nit wala yónni leen ci nit ñëpp comme ni ko yàlla subhanahu wa taala defee ci ki nga xam ne mooy yonanteem bu tedd bi di muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax li ko waral mooy xam ngeen ne nit ñi yàlla def leen a bind ngir ñu jaamu ko wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun nee na doon yàlla bindu man nit ak jinne ngir lenn lu ñu jaamoo ma man yàlla subhanahu wa taala te xam ngeen ne jaamu yàlla xam yàlla ak jaamu ko ak topp ko day loo xam ne ci xam-xam lay tege nit ki munta làmbatu ci am xelam mu rafet ba xam li yàlla bëgg ak lii nga xam ne mooy maye ngërëmali yàlla subhanahu wa taala loolu doomu aadama lu am xelam rëy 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 munta làmbatu ba xam ko doomu aadama munta toog di def ay riyaadaat ruuxiya maanaam di traité ruuxam di ko am fu mu koy jaarale ba loola jural ko xam yàlla rawatina nag di jële ci borom bi subhanahu wa taala ak jub gu muy mën a jaamoo yàlla loolu lépp du ay bunt du ay yoon yoo xam ne nit mën na caa jaar ba jaamu yàlla donte falaasifa yi muy ñi nga xam ne dañoo topp seeni xel di ko jëfandikoo ci mbir yi ngir xam dëgg mbir yi ñooña dañuy jàppe ne ñoom nit ki bu sogalee am xelam ci gëstu mën na koo yóbbe ci mu xam li yàlla bëgg ak lii maye ngërëmoon ba mën a maanaam jaar ci yoonu yàlla bëgg loolu moo tax ñoom ñu jàppe ne an nubuwwa amrun muktasab moo tax ñu jàppe ne ñoom ak yonant lu nit mën a fàggu la ca loolu demewul noonu niki noonu ñi nga xam ne ñooy ñi topp ñi doon ut yàlla ci xeet yi ak askan yi ca jaarale wuñ ko ci yoonu ak yonant muy ak nubuwa jàppe ne ñoom seen bakkan ak seen ruux mën nañ koo yar xañ ko lu bari ci ay bànneex tàggat ko ci ay mbir ba tax bakkan bi mën a sell ca bu sellee dana dem ba mën a taataan xam-xam bu bàyyi ko ci borom bi bu mën caa sukkandiku di ca jaamu yàlla di ca ute ngërëmam ca loola tamit li wér te wér mooy du yoon wuy maye ak njub wala yoon wuy tax xam yàlla bi mi di demee noonu nag moo tax borom bi subhanahu wa taala tànn moom ay nit ñoo xam ne da leen di waajal ci seenu mat ak seenu ragal yàlla ak seen xel yu nàcc ak seen wàccuwaay ci seenu nit nga xam ne duñu doon ñu ngi xeeb ci jikko wala ci askan wala ñu nekk ñoo xam ne dañ leen a moom wala lépp luy waral ñu xeeb leen ba duñ nangoo déglu seeni wax ñooñu yàlla da leen di tànn subhanahu wa taala xamal leen xam-xamub wax yu bi nga xam ne nit munu koo fàggul boppam sant leen nag ñu jottali ko ñooña ñooy yonent yi alayhimu salaatu wasalaam kon nag loo yàlla wax ci alquranul karim wax ko ci
làmmiñu ay yonanteem ne moo tax mu yónni ay yonanteem ci nit ñi boroom xam-xam yi ballu ko ci wax yooya leeral ko loola la ñuy tuddee maqasidu daawa al islamiya moom lañ fas yéene ànd ak yéen leeral ko insha allahu taala joxe ci ay exemple ci mbooleem yonante yi nga xam ne ñoo fi mas a jaar kenn ku nekk na mu wootee ak la taxoon yàlla yónni ko ak it la nga xam ne moom la ab wooteem jur ñuy ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla ñu yàlla defal dégg topp waaye ñu leen di joxit dig daje ci beneen jotaay ci silsila bi nga xam ne ak càllala la gu ñu tàmbali ci bii buntu ca mooy buntu maqasidu addaawa ila allahi azza wa jal wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu